بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw sant borom bi azza wa jal julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ci suñu ñaareelu leçon ci téere bi tuddoo ad-durusul muhimma li ammatil umma. ñu doon leeral ci leçon yi weesu, wala boog buntu bi paragraphe bi mu ngi jëm ci jàngale arkaanul islam, ponk islam. waxoon nañ ci njëlbeen ni arkaanul islam xamsatun, ponk l'islam juróom la. bi ci jiitu moo nekkoon shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, mooy ñaari baatu seede yi. loolu moo nekkoon ponk bi njëkk. ba tax na am na ay leçon yu jàll jëmoon ci ñaari ponk yi. ci résumé, ci tënk, waxoon nañ ni shahadatu an la ilaha illa allah, baatu la ilaha illa allah baat la boo xamante ne dafa am ay ponk, am ay condition. maana bi mu amee ak ponk yi mu amee ak condition yi mu amee, waxoon nañ ni ñetti mbir yooyu yëpp doomu aadama du ko mën xam, du ko mën jot dëgg-dëgg jot lu dul dafa xam maana al ibada, jaamu yàlla mooy lan. ngir lii di al ibadatu jaamu moo lay mën dimbali nga mën xam maana baat bi, ngir danga ciy fekk baatu jaamu ci biir. lii di maana jaamu danga koy fekk moo lay dimbali ngir nga mën xam ponk yi mu am mooy lan. waaye tamit lii di al ibadatu tamit jaamu moo lay dimbali ngir nga mën xam shurutu la ilaha illa allah ci anam bu jub. ba tax na waxoon nañ ni al ibadatu jaamu am na ay firi yu bëri, waaye firi yu bëri yooyu yëpp benn ñëwul di woroo ak moromam, déedéet. ñu tuddoon tamit firi bi nga xamante ne bu gàtt la, dana yomb ci képp ki nga xamante ne mu ngi déglu, moo xam mag la, ndaw la, jigéen la, góor la, dana jàppandi ci moom ngir mu mën a takk loolu. ci lu ñu waxoon ni al ibadatu jaamu mooy lépp li nga xamante ne yàlla digle na ko. lépp lu yàlla digle loolu mën nga kaa tudde ibada jaamu. yàlla nag digle na, santaane yoo xamante ne dafay dellu ci làmmiñ nit di ko wax. santaane yoo xamante ne ci cër yi la, nit ki war koo jëf. naka noonu santaane na tamit ay santaane yoo xamante ne xol bi moo koy jëf. waxoon nañ ni yooyu mooy yi ci gën am solo, mooy santaane ya yàlla santaane jullit bi war koo jëfee ci xolam. waxoon nañ ni yooyu mooy jaamu yàlla, mooy santaane yi gën a màgg, ngir lu ëpp ci jullit ñi tey réeree buñ ko réeree ba loolu yóbbee leen ñu koy jagleel keneen ku dul yàlla, wala boog di ci jox keneen ku dul yàlla leen. ba tax na waxoon nañu santaane yooyu yu mel ni bëgg yàlla, yaakaar yàlla, ragal yàlla, toroxlul yàlla ak yu mel noonu. waxoon nañ ni al maana la ilaha illa allah mooy la maabuda bi xaqin illa allah, amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla. kon yow mbokk mi, képp ku la laaj la ilaha illa allah lu muy firi, wala boog nga bëgg koo xamal keneen ku dul yow, xamal ko ni la ilaha illa allah mooy amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla. nga xamal ko ni jaamu nag lu yaatu la, xol la, làmmiñ la, cër la. ponk yi mu am ñaar la. waxoon nañ ni ponk bu njëkk dafay dàq, ñaareel bi di saxal. mooy laa ilaha illallah da ngay xaaj baat bi ci ñaar. laa ilaha benn partie, illallah ñaareel bi. laa ilaha tanfi jamia ma yubadu min dunillah, dafay dàqal keneen kudul yàlla yelloo bu mu yelloo jaamu. keneen kudul yàlla, moo xam yonent la, moo xam malaaka la, moo xam waliyu la, moo xam leneen la, yelloowul lenn ci jaamu. illallah nga saxal ni
borom bi azza wa jal moom mooy kenn ki yelloo mbooleem xeetu jaamu borom bi azza wa jal moom mooy ki yelloo mbooleem xeetu jaamu moo xam jaamu yooyu làmmiñ la moo xam jaamu yooyu xol la moo xam jaamu yooyu ci cër yi la jëm waxoon nañ tamit ni ashurutu la ilaha illa allah bu ñu waxee shurut loolu mën nga wax ni ay melokaan la ay melokaan la yi nga xamante ne képp ku wax la ilaha illa allah dafa war a melowoo melokaan yooyu mooy condition yooyu melokaan yooyu dafa war a daje ci moom ngir baat bi amal ko njëriñ àdduna amal ko tamit njëriñ àllaaxira mais condition yooyu bu ci manqué melokaan yooyu bu ci manqué ci doomu aadama bi njëriñ bi du ko mën jot baat bi du ko jëriñ limoon nañ ci melokaan yooyu juróom-ñaar xam-xam kóolute sellal ak dëggu ak bëgg ak nangu ak wommatu waxoon nañu yii yëpp bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci sunnaam ci leeral bu mu leeral ni képp ku wax laa ilaha illa allah benn ci melokaan yi dafa war a nekk ci moom waaw fu ñu taxawoon mooy wax ni melokaan yi nekkut charte bi maanaam nekkul ni dafa war ni nit yi da ko war a mokkal mën koo tari ngir mu dal fii jëriñu déedéet waxoon nañ ni da nga gis koo xamante ne mënu koo tari waaye boo xoolee ay jëfam ak i waxam da ngay gis dafay daal di dëppoo ak condition yi waxoon nañ tamit ni mën ngaa gis koo xamante ne mën na koo tari yëpp waaye boo xoolee ay jëfam ak i xolam boo xoolee ay gëm-gëmam ak xolam ak lu muy tudd ci làmmiñam ak lu muy jëfe ci cëram da ngay daal di gis loolu dafay daal di waroo dëgg-dëgg waroo ak baatu laa ilaha illallah kon loolu mbokk yi moom moo jëm ci ar ruknul awwal min arkaanil islam ponk bi njëkk ci ponki l'islam waxoon nañ ni ponk l'islam juróom la li ci tegu mooy julli nga taxawal julli looloo tax mu ne summa bayyana li taalib summa yubayyan li taalib baqiyatu arkaanil islam al xamsa toog dinañ la leeralal yeneen ñeent ponk l'islam yuy fekk ci ba la ñu nekk juróom yeneen ñeent yi des ci ponk l'islam mooy as-sola julli azaka woor weeru koor ak aj ak xaj ak aj ci néegu yàlla bi ci kuma naam kon ñaareelu ponk l'islam as-solaatu mooy julli as-solaatu mooy julli as-solaatu julli mooy ponk l'islam bu gën a màgg gannaaw ñaari baatu seede yi julli mooy li gën a màgg gannaaw ñaari baatu seede yi kon nga jànge foofu ba léegi yow mbokk mi ni julli am na lu ko féetee kaw julli am na lu ko gën a màgg julli am na lu ko gën a am solo mooy lan mooy ñaari baatu seede yi shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ngir lan ngir la ilaha illa allah xam ko jëfe ko moo lay génnee ci bokkaale yàlla la ilaha illa allah xam ko dëgg xam ak jëfe ko moo lay génnee ci ëttub bokkaale yàlla muhammadun rasulullah xam ko dëgg xam jëfe ko moo lay génnee ci ngay def bid'a ci ngay sos ci diine yàlla loolu nag moo jiitu ci diine looloo tax yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ko yàlla yónnee toog na ngir ñëpp xam nañ ni mission yonent bi ci kaw suuf tolloo naag ñaar fukki at ak ñett mission yonent bi ci kaw suuf tolloo naag ñaar fukki at ak ñett bi maana yonent bi des na ñaar fukki at ak ñett 23 ans di woote ci l'islam la jiitu loolu nekkut woon yonent waaye si ñaar fukki at ak ñett fukki at yu njëkk yi yëpp julli amut woon naam fukki at yu njëkk yëpp julli amut woon lan moo amoon shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah nit ñi dégg ko nangu ko
seen xol yi ngir nit ñi dégg ko nangu ko wommatu ci kon yonent bi toog na fukki at Makka julli wàccul lan moo nekkoon lan moo amoon jamono boobu la amoon jamono boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di defar nit ñi seen gëm-gëm mooy na gëm-gëm yi baax ba pare na croyance yi baax ba pare balaa julli di ñëw di tegu na fondement bi baax defaral fondement bi ba pare nga door a tabax julli ci kawam tabax koor ci kawam tabax zakat ci kawam tabax xajj ci kawam na fondement bi baax ba pare nga daldi tabax yeneen ñeenti ci kawam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla da ko yónni woon ci ay nit ya amoon ay gëm-gëm yooyu waroo ak laa ilaha illa allah gëm-gëm yooyu moo nekkoon lan gëm-gëm yooyu moo nekkoon ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa lii lañ gëmoon gëm-gëm yooyu moo nekkoon wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna inda allah yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa fekkoon ay nit yi nga xamante ne ñoom dañ doon jaamu yàlla waaye amoon nañ pas-pas ci ñeneen ñu dul yàlla ni ñooñu ñoo leen di jegele yàlla amoon nañ pas-pas ci ñeneen ñu dul yàlla ni ñooñu ñoo leen di yeggale fa yàlla dafa fekk ay nit yoo xamante ne duñ doon jaamu yàlla waaye amoon nañ pas-pas amoon nañ pas-pas ci ay doomu aadama ni ñooñu ñoo leen di rambu fa yàlla wa yaquluuna haulaai shufa'auna inda allah yonte bi nekk ci loolu diir ba borom bi azza wa jal daldi farataal ci moom daldi farataal ci xeet bi gannaaw loolu as-salaatu julli mu ni julli ñëw nekk lu gën màgg ci jaamu yàlla ba'da tawxid gannaaw kennal yàlla waaye julli tamit dafa nekk lay buy wone dëggoo ngëmu doomu aadama julli dafay wone dëggoo ngëmu doomu aadama loolu la yonent bi wax ci xadis bu wér mu ne man ni julli man xaafada alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najatan yawma alqiyama wa man lam yuxaafid alayha lam takun lahu nuurun wala burhanun wala najatun wa kaana yawma alqiyama maa qaaruuna wa firawna wa haamaan wa ubay ibn xalaf yonent bi wax na ci xadis bu ñuy wonal importance julli mu ne julli képp ku sàmmoonteeg ay julli farataam julli boobu dana ko nekkal leer ak lay ak mucc ëllëg yawmal qiyaama waaye képp ki nga xamante ne moom sàmmoontewul ak i julleem julli boobu du ko mu nekkal leer ak lay ak mucc ëllëg yawmal qiyaama waaye moom de dana dekki ëllëg ànd ak kan ku muy nekkal Qaaruun ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibn Xalaf mooy ñeenti ñi ay kàngam lañu ci kéeféer ñoom ñëpp ñu ngi faatu ci kéeféer kon fas salaatu julli lay la bu ñu waxee lay la mooy dafay seede dafa nekk mandarga ci dëggóob ngëmu doomu aadama bi loolu la borom bi azza wa jalla wax ñu ci benn aaya ci téeréem bi mu ne innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axiri wa aqama as-salata yàlla mu ne ca dëgg-dëgg ñi nga xamante ne ñoom ñooy dundal jàkk yi mooy ñi nga xamante ne gëm nañ yàlla dina ñëwi leçon ci kanam ñu firi lan mooy gëm yàlla wal yawmil axir ak bés bi mujj waaye tamit wa aqama as-salaa ñu taxawal julli mbokk yi fa salaatu julli dayo bu màgg la am ci diine l'islam ngir julli mooy benn jaamu yàlla lay wone importance julli lu bëri la bokk na ci mbokk yi mën nga lim benn julli mooy benn farata wala bokk julli ni ko yàlla farataalee ci xeetu yonent bi noon tamit la ko farataale woon ci bépp xeet bu fi mës jaar duñ doon julli yaa Maryamu uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin yàlla nettali nañu ni Maryam yaayu yonent Yàlla Isa alayhi salaam da doon julli
da doon ruku di sujud da doon julli waaye nag ñu wax rek ni anam bi ñuy jullee tey jii tey ak tari ak ak liñ ciy tari ak leneen ak leneen bokkut ak ñoom niñ ko doon defee waaye seen julli amoon na taxaw amoon na ruku amoon na sujud amoon na sàbbal yàlla ak màggal yàlla kon xeet yi jiitu yàlla dafa farataaloon ci ñoom julli loolu dafay wane important julli màggaa yëpp julli lan moo tax yàlla farataal ci bépp xeet julli ngir doomu aadama xolam mënta baax lu dul dafa julli la tax yàlla farataal fil umam as-sabiqa yëpp ci xeet yi weesu yëpp ak xeet bii yàlla farataal ci julli boo koy fekk seen sharia julli dafa fekk ni xol doomu aadama laa yaslux xol doomu aadama du yëwén du baax lu dul dafa fekk ni boromam dafa nekk jullikat ngir inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli dafay tere boromam lu bon ak lépp lu bon ak lépp lu ñaaw julli lu ñu wax doomu aadama kon bu nekkee mu ngi julli te bàyyeegul lu bon comme nu mu bëree jamono ji léeg-léeg ñu ne kii dafay julli waaye dafay dem jàkk ji bés bu set waaye dafay def nangam ñu ne la lañ lay tontu ci lu gàtt mooy booy tuumaal ko moom waaye bul tuumaal julli ci bul tuumaal julli booy tuumaal ko moom moo julleegul comme ni ko yàlla santee julleegul julli bay tax julli ba koy mën yóbbee mu bàyyi lu bon ak lu ñaaw julleegul ngir bëri na kuy julli te taxawalul julli ngir yàlla azza wa jal bi ñuy wax julli ci alquranul karim yàlla waxul julli leen yàlla doo gis ci benn aaya yàlla di wax julli leen wala def leen julli wala indi leen julli lii doo ko fekk ci alquran la ngay fekk ci alquran mooy aqimu sola na ngeen ko taxawal kon taxawal julli ak julli ça fait deux bokkut ñu bëri nag ci jamono ji tey nit ñi duñuy julli waaye taxawaluñu julli iqaamu sola ak ityaanu sola wala fi'lu sola taxawal julli ak indi julli wala def julli ñaari mbir yu bokkul la kon ñaareelu mbir buy wane ni importance julli mooy julli borom bi azza wa jal daf koo farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci guddi bu gën ci guddi yonent bi ay guddeem ci guddi bi gën ci guddi yonent yi nga xamante yonent bi am na ko folo ko yàlla farataal mooy guddi bi nga xamante ne ràññaane na ko yóbbu ko kaw asamaan juróom-ñaar waaye tamit julli tamit bokk na luy wane importance am mooy julli mooy benn farata bi nga xamante ne moom la ñu farataalee asamaan ci kaw yeneen farata yëpp ci suuf la amee julli rek mu amee farata ñu farataale ko kaw asamaan juróom-ñaar julli ba léegi mooy benn farata bi nga xamante ne yonent bi jot na ko bi dooni wasita moo yonent bi jot na ko ci lu dul muy am intermédiaire ngir bépp farata yonent bi da koo jot ci intermédiaire bi maanaam jibril moo koy indil alayhi salaam waaye julli mooy benn farata bi nga xamante ne jibril indiwu ko jox ko déedéet dafa ànd ak moom ba kaw asamaan juróom-ñaar jibril am fu mu yem yonent bi yeggali dajeek boromam daal di wax ak moom jox ko julli bokk na ba léegi luy wane importance julli mooy julli borom bi azza wa jal da koo farataaloon bi mu koy farataal ci yonent bi ci njëlbeen da koo farataaloon mu nekkoon juróom fukk loolu tamit dafa am liñ ciy jànge la tax yàlla farataal julli mu nekkoon 50 ci départ mooy yàlla bëgg bi ko bëgg bi yàlla bëgg julli moo tax mu defoon ko mu nekk ci njëlbeen 50 juróom fukk yonent bi di sàkku ci boromam mu ko koy wàññil ba mu nekk juróom yooyu tolloog payooru juróom fukki julli xamsun wa xamsun julli boobu ba léegi mbokk yi yàlla bi mu koy farataal mu nekkoon juróom fukk ñu xam ni buñ ko naroon def juróom fukk julli ci bés bi kon loolu dafa jël waxtu bu bëri loolu lu muy wane ba léegi rek mooy bëgg bi yàlla bëgg xeetu jaamu yàlla di nit ñi di ko taxawee saa su ne nit ñi di bëreel dañ koy def
bokk na ba léegi mbokk mi lu lay woon importance julli mooy benn farata bi nga xamante ne ay ponkam dafay ñàkk waaye moom du randu mu ngi fi rek loolu wuuteeg yeneen xeetu farata yi léeg-léeg dana am seen ponk yi ñàkk ñoom ñu daal di randu ba koor bi ñu nekk ñi dana feebar du woor daal di koy remplacer ak leneen wala mu fay ko ci yeneen fan wala mu fay ko ci yeneen fan wala mu tukki mu fayat ko ci yeneen fan wala mu magee bëttale ah mu def mu remplacer ko leneen mu leele aj da nga am wér doo am alal doo yoroo alal ji mu daal di lay wàcc zakat yor nga alal yoroo dara waru la yor nga la nga yor matut tollul fu ñu war a génne zakat loolu daal lay wàcc naka noonu yeneen farata yu bari waaye julli ay farataam ak ya koy jiitu ak i ponkam dana randu waaye moom du randu xoolal mbokk mi da ngay am ndox nga jàpp julli amoo ndox ndax julli dafay wàcc déedéet lu ñuy wax tiimal nga julli am nga yére nga julli amoo yére bu mun muur say cër ñu ne la ba léegi julli bi wàccul jullil noonu xam nga xibla bi fii la penku xam nga ko toll nga foo xamante ne xamoo penku bi gisoo kenn ku la ko mën wax julli nattatle ko ni nga ko mën nattatle sa xel fu mu la gën a may nga julli mën nga taxaw julli mën nga toog mënoo taxaw ñu ne la toogal nga julli bi wàccul ba léegi mënoo toog ñu ne la wetul nga julli bi wàccul ba léegi doomu aadama julli du ko wàcc mukk dana toll sax fi nga xamante ne doomu aadama dana toll sax ci nga xamante ne tey jii tey dafa feebar ba feebar bi yegg ak moom fa nga xamante ne tey jii tey mënta jóg ci lal bi mu tëdd lépp fa la koy def gaanuwaay gannaaw kër yépp fa la koy def ci kaw mënta jóg kooku ndax kooku duñ koy wax bul julleeti déedéet fi lekk xelam mu ngeeg moom dañ koy wax jullil ci kaw sobe yooyu bu nekkee sobe yi mënuñu koo dindi jullil ci kaw sobe yooyu ci loolu la boroom xam-xam yi di waxee ni dafa yell sax ci ñi nga xamante ne ay boroom xam-xam lañ wala ay ndongo lañ nekk di gëstu ñuy xamal ñi tëdd ci hôpitaux yi ñuy dem ci hôpitaux yi di xamal ñi tëdd ci hôpitaux yi ba feebar bi yëgg ak ñoom fenn fële ba mënuñoo jóg ba ñu leen di xamal ni julli wàccu leen da ngeen war a julli ngir doomu aadama julli fu mu koy wàccee rek mooy fa nga xamante ne xelam dem na xelootul waaw dem na ba xelootul julli wàcc na waaye fii léegi xel baa ngi des ci moom julli du wàcc kon julli du wàcc ci benn doomu aadama waaye tamit benn doomu aadama mënul wàccee beneen doomu aadama julli déedéet loolu tamit mënta nekk yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mësta wàccee benn doomu aadama julli ñum ko wàcceel rufi al qalam an thalath ñum ko wàcceel mooy xale bi nga xamante ne moom nekkagul majeur nekkagul muskallaf ñum ko wàcceel mooy ki nga xamante ne xelam dem na ba xel bi ñëwaat ñii julli wàcc na leen waaw jigéen bu gis deretu mbaax wala deretu wasin julli wàcc na ko waaye wàcc ko abadan faw da ko wàcc ci jamono yi nga xamante ne moom setut waaye bu setee farata bi mu ngi wàcc ci kawam waaye muskallaf bu ànd ak xelam wér nekk jullit kooku mënta wàcceel boppam julli waaye tamit keneen mënu ko koo wàcceel ngir ki melowoo melokaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta wàcceel kenn ci ku melowoo melokaan yi julli loolu mësta am ci lislaam yépp kenn mësta wax fa yonent bi wàcceelee doomu aadama bi nga xamante ne muskallaf la feebarul mu ngi xelam yonent bi wàcceel ko julli
loolu mësta am ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon na nit ñi xam importance julli ak dayo bi nga xamante ne am na ko ci l'islam. loolu la borom bi azza wa jal wax ñu ci téeréem bi mu ne ñu xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qanitin wa aqimu salata wa atu zaka ci ay béréb yu bëre borom bi azza wa jal di digle julli bi ñu sant ñu daal di sàmmonteeg suñu julli yëpp ak julli tàkkusaan bi ñu digal ñu taxawal julli joxe natt azaka mu xamañu ba léegi ni inna salata julli kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta ni julli dafa nekk ci kaw ñi gëm farata defal nañ ko ci ñi gëm farata bu ñu defal waxtu bu ñu waxtool mooy julli farata la bu am waxtu daganul ci doomu aadama mu daldi génnee julli ci waxtoom. ci foofu tamit la ñuy xamle ni la ñenn ñi di wax fay julli déedéet l'islam xamul fay julli. l'islam xamul dajale ay julli ba guddi nga daldi koy boole yépp tisbaar takkusaan timis gee damay fay déedéet. julli boobu képp ku ko def na yëg ni loolu mu julli baaxut yàlla du ko nangu waaye tamit mu ngi dugal boppam ci yoonu alkande ak mugal bu metti bu koy xaar. ngir julli yàlla da ko wutal waxtu diggante ñaari waxtu. julli bu nekk dafa am waxtu dafa am fu mu tàmbale ak fu mu jeex. warul ci benn doomu aadama mu daldi génnee julli boobule ci diggante ñaari waxtu yooyu. lu dul tukkikat ñu may ko mu boole diggante ñaari julli te boole boobu tamit tisbaar ak takkusaan la timis ak gee wala yenn ci ay xew-xew ya l'islam maye ñu daldi boole diggante ñaari julli yenn ci ay xew-xew. waaye nekk ci sa liggéey nekk ci waar gi bés bi yépp dara jotu la dajale say julli bu guddee nga dajale ko def ko déedéet. kooku l'islam waxul ak moom. bu ñu mën ngaa wax mu ne liggéey jaamu yàlla la maa ngi ci jaamu yàlla déedéet borom bi azza wa jal wala maa ngi ci waxtu jàmbur ci waxtu jàmbur laa nekk mënuma bàyyi dem julli liggéey bi dem julli déedéet. ci waxtu jàmbur nga nekk naam dëgg la kay waaye yow ak jàmbur boobu yëpp yaa ngeen ci waxtu yàlla. kii di wax ci waxtu jàmbur laa nekk dañ koy tontu wax ko ni waaye yow ak kii nga nekk ci waxtoom yéen ñaar ak adduna bi yëpp yaa ngeen ci waxtu yàlla bi yàlla moo leen jox waxtu bi sant leen tamit ngeen daldi koy jaamu ci waxtu. loolu la borom bi loolu bokk na tey ci njuumte bu mag a mag bi nga xamante ne lu ëpp ci doomu aadama yi tey ñu ngi ci. wa'mur yàlla wax na ci alquran ba léegi wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha. borom bi azza wa jalla mu ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy digal waa këram julli. kon boog képp ku am njaboot am ñoo yilif dafa war ci yow nga digal leen julli déedéet. yellul ci borom kër moom muy julli bàyyi waa këram du ñu julli. muy yeewu fajar bàyyi ay soxnaam ak i doomam tëdd déedéet. muy dem jàkk bàyyi waa kër gi ci kanamu télé bi ñuy seetaan wala mu jóg lal sa yaram bi julli ñële di seetaan ay télé wala ay yeneen mbir déedéet. wa'mur ahlaka bis salaa da yàlla wax. waaye la xamal ñu ba léegi mbokk yi nii julli képp ku koy sànq képp ki nga xamante ne moom du julli ci waxtu waaye wala boog sàmmontewul ak lan ak masal julleem ci ay ponk ak i charte ak yu mel noonu kooku yàlla dig na ko mugal. loolu la ñu romboon ci bi ñuy firi suratu al maun ara'ayta allazi yukadibu biddin ba fa yàlla waxee fa waylun lil musallin. mugal bu metti xur ci safara mu ngi xaar ñey jullikat yooyu yàlla tëg koo mugal waxoon nañ mooy jullikat yi nga xamante ne ñoom ñi ngi julli di ngistal ci julli bi wala boog ñi ngi julli wu ñu waxtu wala boog motaluñu ponk yi ci biir julli bi. kon lu war la ci bépp jullit
yitteem daal di màgg jëm ci farata bu màgg bi jëm ci farata bu màgg bi ngir ay payoor yu bëri yi nga xamante ne borom bi azza wa jal dig na ko jullikat ñi noonu la dikkee léegi ba léegi mbokk yi yonent bi wax ci xadis bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam ma min imri'in muslim taxduruhu salaatun maktuba fa yuxsinu wudu'aha wa xushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min az-zunub ma lam yu'ti kabira wa dhalika ad-dahr kulluhu yonent bi wax na ba léegi mbokk yi ci xadis bi mu ne amul benn jullit moo xam góor la wala jigéen la teew na waxtu julli farata teew na mu daal di rafetal njàpp gi rafetal jàpp bi rafet toroxlu gi tamit rafet rukoo yi rafet lépp rafet lu dul loolu dana ko faral bàkkaar yi nga xamante ne moom moo jiitu fi léegi nag indiwul bàkkaar yu mag fi léegi deful bàkkaar yu mag ngir bàkkaar bu mag mënta ñàkk boromam tuubal ko loolu nag dundam yépp la kon lii mbokk yi moo jëm ci ñaareelu ponk bi ci ponk yi ci ponk l'islam mu nekkoon as-salaa ruknu salis az-zakat ñetteelu ponk bi mooy natt azaka borom bi azza wa jalla da koy lënkale da koy boole ak julli lu bëri ci alquranul karim julli azaka bëri na ñoom ñaar yàlla di leen lënkale di leen boole ci ay laay yu bëri ngir lii di azaka dafay laabal doomu aadama dafay sellal tamit xolam waaye dafay laabal tamit alal gi daf ci def tamit baraka daf ci def tamit barke loolu la yonent bi wax ba léegi ci xadis mu ne maa naqasat sadaqatun min maali azaka bu génn ci alal wàññiwul alal gi la yonent bi wax azaka bu génn ci alal nekkut dafa wàññi alal gi déedéet waaye da koo yokk gën koo jox barke loolu tax azakaat lii di azaka ñu qalilun min kathir lu néew la lu ñu war a génnee ci lu bëri loolu yàlla jox ko ñu woomal ñi mu laaj leen ci lu bëri lu mu leen jox ñu génnee ci lu tuuti kon képp ku xool la sharia la yàlla rëdd ngir ñu daal di ciy génnee zakat dafay gis ni loolu lu tuuti la bu nekkee alal lu tuuti la bu nekkee ay jur lu tuuti la bëriwut alal googu nag dafay ñëw di indi ay njëriñ yu mag a mag mu nekk ndimbal bu mag a mag ngir alal boobu di génn zakat boobu di génn jóge ci ñu am ñi dem ci ñu ñàkk ñi dafay waral bëggante ci biir nit ñi dafay waral tamit yërmande nit ñi daal di yërmante seen biir dafay waral tamit dimbalante dafay waral tamit nit ñi di taxaw ci seen aajo mbokk yi dafay teggi tamit ay jikko yu lislaam ŋañ génnee azaka dafay dàq ay jikko yu ñu ŋañ lu mel ni kiñaan lu mel ni mbañeel suñu biir lu mel ni noono ak yeneen mbir lii di génnee azaka ak zakat da koy dàq loolu tax lii di azaka dafa bokk ci taar diine l'islam ngir dafay tabax société waaye tamit dafay tabax société waaye tamit dafay tax tamit société jullit ñooñu bëggante nekk seen biir ak dimbalante ak yërmante ak ku nekk di taxaw ci sa aajo morom kon mënta ñàkk ci jullit mu daal di yittewoo ci farata bi mu jox ko yitte bu mag bu nekkee am na alal bi dem na ba toll fi ñu war a génnee zakat dafa war ci moom mu daal di jàng laajte naka lay génnee zakat bate mu mun koo joxe ci anam bi nga xamante ne moom yàlla gërëm na ko waaye mu jox ko ñi ko yelloo waaye tamit mu daal di génnee alal boobule ci teeyub bakkenam mu génnee ko sàkku ci jege borom bi azza wa jal ak am payoor fa borom bi azza wa jal loolu tax dikk na ci xadis borom bi azza wa jal di wax ni jaam bi du ma sàkku jege lu gën a màgg ci mu sàkku may jege ci man yàlla li ma farataal ci moom te zakat dafa bokk ci benn ci farata yi kon boo ko yëgal ni zakat bi ngay génne azaka bi ngay génnee di ko joxe loolu dafa bokk
ci lu gën a màgg ci li nga xamante ne yaa ngi koy jëf te mu lay jegeel sa borom azza wa jal ruknu ar-rabi ñaareelu ponk bi as-siyaam mooy koor gi ñu nekk ci weer bi ramadan koor weeru koor weer la bu barkel weer la bu bëre barke ngir jaamu ci yàlla topp ci yàlla bokkut ak topp yàlla ak jaamu yàlla ci yeneen weer yi borom bi azza wa jal dafa faratal ci jaami koor ci wax bi mu wax moom borom bi azza wa jal yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun yàlla mu ne faratal na ci ñi gëm koor comme niñ ko farataale woon ci xeet yi weesu kon lii di koor yàlla da ko farataal ngir nit ki daldi ci jële ragal yàlla la'allakum tattaqun fa siyaam taxqiqun li taqwa allahi subhanahu wa taala koor dafay ñëw di indi ragal yàlla ci aji woor ji waaye tamit koor tamit dafay ñëw di dindi doomu aadama di ko génnee ci bépp jikko ak wax ak jëf bi nga xamante ne moom bu suufe la ngir aji woor ji dafay topp ci topp tamit bànneex yi nga xamante ne moom daganut ngir doomu aadama bu nekkee bàyyi na la ko yàlla tere te loolu ca njëlbeen nekkoon la dagan ci moom mooy lekk ak naan bu ko munee bàyyi weer kon war naa mën a bàyyi la nga xamante ne moom ca cosaan nekkutoon lu dagan nekkuloon te loolu mooy doomu aadama tàggat bi mu ci tàggat boppam ci biir weer bi moo tax képp ki nga xamante ne tàggat na bakkenam ci koor dana yomb ci moom gannaaw koor ci mu mën a bàyyi lépp li nga xamante ne yàlla da ko xaraamal ci moom dana yomb ci moom mu daal di bàyyi lépp li nga xamante ne yàlla xaraamal na ko ci moom koor da ci nekk ay njëriñ ak yiw ak barke bu bëree bëri weer la bi nga xamante ne benn weer la ci biir at bi yàlla farataal ci jaami koor képp ki nga xamante ne yàlla dëppali na ko ci mu mën def koor gi comme nu mu waree loolu dana ko nekkal yóbbal ci def ci at bi yëpp bu nekkee doomu aadama woor na weeru koor comme niñ ko santee koor googu dana ko nekkal yóbbal la def ci at bi yëpp dana ko dimbali ci la def ci at bi yëpp ci mu mën ci am taxawaay bi nga xamante ne taxawaay bu borom bi azza wa jal gërëm la ngir lan ngir njeexint yi nga xamante ne njeexint yi muy jëlee ci koor gi dana ko gunge ba koor ñëwaat biiznillahi tabaraka wa taala koor nag borom bi azza wa jal lu ñu waxoon sànq ci julli la ñu waxaat ci koor yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mësta ci dundam wàcceel benn jullit bu ànd ak xelam nekk muskallaf koor déedéet doomu aadama mënul wàcceel boppam koor wala keneen daal di koy wàcceel koor l'islam xamul loolu bu amee rek ñu ngi koy tuddee leneen la lu bokkut ak l'islam dara ngir koor borom bi azza wa jal daf ko farataal ci bépp jullit boo xamante ne muskallaf la majeur la bu ànd ak xelam bu wér bu feebar bu tukki bu teew bu laab ak bu laabul ñii ñëpp koor mu ngi seen kaw ñii ñëpp wareefu koor mu ngi seen kaw léegi ci mbooloo mi ñu limal ñi ñëpp am na si ñi nga xamante ne ñoom dafa war ci ñoom ñu daldi ko def ci biir weer bi mooy jullit bu ànd ak xelam nekk muskallaf wér mën ko ñii kii dafa war ci moom mu daldi koor adaan mu daldi koy def ci biir weer bi ñeneen ñi koor mu ngi seen kaw waaye def ko mu ngi waree ñu daldi ko def ci yeneen fan ka feebar bu ko tere koor wala ka tukki bu ko tere koor
kooku dafa war ci moom kooku koor wàcc ko dafa war ci moom mu fas ci biir xolam ni koor daf maa war waaye dafa am ngant bu mu mën tere ma def ko ci biir weer bi waaye dinaa ko def fi ayaamin uxar ci yeneen dana ko fay ci yeneen fan. jigéen bi gis règle toog ay fan dafa war ci moom mu daldi fas ni koor wàccul ci moom ni fan yi mu toog setu ko dana ko fay ci yeneen dana ko fay ci yeneen fan. màgget bi nga xamante ne dem na ba tële mënul woor kooku ba léegi dafa war ci moom ñu xamal ko ni koor wàccut farata gi wàccut waaye l'islam ubbi na la beneen bunt mooy nga daldi leele miskin ñii ñëpp faratay koor mu ngi seen kaw waaye muskallaf bi nga xamante ne moom mu ngi xelam jullit la dara jotu ko mu ne wooruma déedéet kooku mu dugal na boppam ci bunt bu doy war ngir bu jàppee ni koor warul ci man waruma koo def nekkul farata loolu moom ubbil na boppam buntub kéeféer bu nekkee nag da koo bàyyi ngir tayal wala ngir coono bi ci nekk wala ngir yeneen mbir te xam na ni war na ubbil na boppam ba léegi buntu mugal bu metti bu nekkee tuubu ko ngir yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mës nañ ko won ci gént yàlla mës na ko won ci gént ay nit yi nga xamante ne ñoo ngi takk seen tànk yi aj leen ci kaw bopp yi nekk ci suuf tànk yi nekk ci kaw ñu aj leen takk tànk yi gémmiñ bi ba nopp bi ñu ngi ko xotti xar ko ñuy yuuxu yonent bi ñi mu àndaloon yàlla won ko ci gént mu laaj ñooñu ñaari malaaka yi mu ne ñii ñaari góor ñii ñal la ñooñu tontu ko ñu ne ko ñii mooy ñi nga xamante ne ñoom ñu doon woor waaye daawuñu xaar ba waxtu dog duñ doon teel a dog duñ doon dog te naaj bi duggut waa mbokk waa bu nekkee kay dog ka woor waaye dog na te waxtu bu jotagul lii moo koy xaar ci mugal naka nag ki nga xamante ne moom wóorul sikk sàkk nekkul ni kooku mugal bu koy xaar moo gën a tar moo gën a màgg moo gën a metti que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu gis ñi ko yàlla won ci géntam boobule kon ruknul xaamis juróomeelu ponk bi mooy aj juróomeelu ponk lislaam alxajj mooy aj yàlla farataal aj ci benn yoon ci dund gi ci ku ko mën li ci dooleeku loolu xeetu naafila la ngir aj benn yoon la war ci doomu aadama ci dundam la ci dooleeku loolu naafila la waaye nekkatul warul borom bi azza wa jal moom moo wax ci téeram bi wa lillahi ala nnaasi xijjul beyti man istataa ilayhi sabila ni yàlla de farataal na ci nit ñi ñu daldi aj ci néegam bi ci buñ ko mënee benn yoon seen dund noonu tamit ne dikkee bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ahadis yu bëre muy xiirtal di ñaax xeet bi ci aj ak xamle tamit ni jaamu yàlla bu mag a mag a mag la ni jaamu yàlla bu mag a mag la képp ki nga xamante ne moom mën na aj dafa war ci moom ci mu daldi jaayante jàng ni muy ajee bu mu mën aj ci anam bi nga xamante ne anam bu tegu la ci xam-xam ngir mu mën cee am payoor bi nga xamante ne moom la ci borom bi azza wa jal dige aj nag fenn rek lay amee mooy kaaba gi ak la ko wër ci ay béréb kaaba gi ak la ko wër ci ay béréb ngir amul fenn fu lislaam nangu jullit di takk ay bagaasam jóg tukki jëm ab béréb ngir jublu béréb boobule jaamu fa yàlla loolu amul fenn loolu lislaam nangu ko fenn lu dul fii ci aj bii wala boog jàkk yi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañ ni dagan na jullit daal di jóg takk ay bagaasam tukki jëm fa ngir julli fa
ngir julli ci béréb yooyu le bokkut ak julli feneen waaye feneen fu dul béréb yi tukki jëm fa lay la ni yiw dafa am waaye l'islam tuddul ni yiw am na fa lay la ni barke mu ngi foofu waaye l'islam tuddul ni barke am na fa ngir béréb yu am barke yonent bi xamle na ko keneen ku lay feneen ni barke wala leneen mu ngi foofule dafa war ci moom mu daldi indil loolu ndëflaay mu daldi indil loolu preuve mu daldi indil loolu lu koy dëgëral ci téere yàlla bi ni yàlla moo ko wax wala boog mu indil loolu ndëflaay ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon yow mbokk mi settantal bu baax yal na ni yàlla sàmm ni juróomi ponk l'islam yi yu màgg la borom bi azza wa jal moo yëkkati juróomi mbir yi ci kaw diine képp ki nga xamante ne yàlla dëppale na ko teral na ko ci mu mun cee taxaw ci juróomi ponk yi comme nu mu waree kooku daxalal yowmal qiyaama dina dugg bés taxawaay ba aljanna képp ku taxawee juróomi ponk yi comme nu mu waree kooku le yàlla dig na ko aljanna dikk na ci xadiis Muaz yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muaz daal di koy wax mu ne ko axbirni bi amalin yudxilni aljanna wa yubaiduni an innaar Muaz ibn Jabal laaj na yonent bi mu ne ko yow yonent bi xibaare ma solooma ci jëf ji nga xamante ne daf may dugal aljanna di ma solal safara fa adda lahu sallallahu alayhi wa sallam hadihi almabani alxamsa yonent bi tuddal ko ponk l'islam juróom yi dikkan tamit ci xadis bu wér doomu benn benn góor ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko ndax gisoo yonent bi ida sallaytu as-salawat al-maktubat wa sumtu ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam ajid ala dhalika shay'an adkhulu al-janna qala na'am doomu aadama kenn ku góor mës na yonent bi mu ne ko yonent bi ndax gisoo ni su ma jullee sama waxtu juróom ma woor weeru koor la dagan ma daganal ko ci def ko la xaraam ma xaraamal ko ci bàyyi ko te du ma yokk ci lii dara su ma ci yokkul ci lii dara ndax dinaa dugg aljanna yonent mu ne ko naam axakay noonu tamit da dikkee ci aw kaw bu jóge woon ci àll ba bu jóge woon ci àll ba ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jàngal ponk l'islam yu juróom yi xamal ko ñaari baatu seede yi mooy lan ak lu muy waral xamal ko julli wax ko koor wax ko zakat wax ko hajj waa ji mu ne ko wallahi la azidu ala hadha wala anqus waa ji mu ne ko giiñ naa ci yàlla la nga ma wax nii duma ci dolli dara duma ci wàññi dara qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aflaha in sadaq wa fi riwaya daxala aljanna in sadaq yonte mu ne texe na bu dëggoo rek texe na ci benn nettali yonte mu ne dugg na aljanna bu dëggoo ci li mu wax rek duggu aljanna kon ponk l'islam juróom yi nga xamante ne l'islam ci kawam lay tegu dafa war ci bépp jullit mu daal di koy sàmm jox ko yitte dëgg yitte mu xam ni mooy mbir yi gën a màgg yi nga xamante ne dana jegele jaam bi borom bi azza wa jal ngir yàlla moo wax ba léegi ci xadis al qudsi comme ni nga waxee woon sànq wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi ni jaam bi amul lenn lu muy def di sàkku jege ma ci lu raw lu gën a màgg lu ma gën a bëgg man yàlla mu sàkkoo maa jege ci la nga xamante ne man yàlla farataal naa ko ci moom kon la yàlla farataal ci yow mooy yàlla li mu gën a bëgg ci nga koy jëf ngir sàkku see jege sa borom azza wa jal képp ki nga xamante ne yàlla dëppale na ko ci mu sàmmonteeg dundam ci ponk l'islam yi kooku de borom bi dig na ko texe kon boog lu yell la ci borom xam-xam yi waaye tamit lu yell la tamit ci ñiy sàkku xam-xam ñu yittewoo ci jàngal nit ñi maas gi ñu dul jàngkat ñi ponk l'islam juróom yi ñu leeralal leen ñu daal di leen di leeralal
dayo bi nga xamante ne juróomi ponk yi am na ko ci biir l'islam ñu tamit leeralal leen tamit ni ponk yi dafay ñëw di tolloog fondement wala kano yi nga xamante ne ñoom ñooy téye diine l'islam ni tamit lu war la ci bépp jullit mu daal di sàmmoonteeg juróomi ponk yi hada wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين